bi nax ñu yombul waaw moo tax ku yebu looy def rek nga xam ko waaw bu ko defee kon nag waaw dañu tudd Yewwi Askan Wi bu ñu honnêté dinañ xam ni Yewwi Askan Wi fu mu yegg si man maa tax mu yegg si fa du sama jëmm ndax la may def fa ma koy defe yàlla rekk a ko fekk pour di leen dimbale pour ñu dem de l'avant ma defe ni kon nag ca loola it laa dëgg ba duma Macky Sall duma yu saf-sap waaw li nit ñuy soow yépp soow man wóoroon na ma ni dafay dem mu des nag lay ñëwaat suite ba ndax am na loo xam ni pareegul waaw bu ko defee kon nag may ñaan nit ñi rekk ñu ànd ak seen xel ànd ak seen sago te itam rekk bañ lu riir rekk nga topp ca di dardari di teey dafay baax waaw ñi ca am seetlu am dégg ñu nga ca mbokk yu bare sonn nañ ci xew-xew bi sax ñoom Barthélemy Diaz yónnee na fi ay ndawal yónnee fi ay enveloppe te xam naa it au fond li mu xalaat lan la ndax yóbbante na wax ko ñeneen noonu waaw Déthié Fall mu ngi ko yóbbante Cheikh Youm mu wax ma ko Anta Babacar Ngom waxoon na ni fii lay gàmmoo xaw ma nag ndax mujj naa ñëw walla ñëwul bu ko defee réew mi ci boppam moo yëngu te dafa jaxasoo ku yebu ni tekk rekk ba xam lii riir fu mu jëm waaw yenn ti wax yeeg yenn ti tontonte yeeg du ko xaw a jar ndax bari na lu ci am ñuy laaj lu ciy sama position waaye fekk na dama mës a wax ci kër gi fii wax ni man nit bu ma ko nawloowul duma tontonte ak moom waaw nit bu ma ko nawloowul duma tontonte ak moom looloo tax yu bari yuy am mais am ci yoo xam ne sax man la ñuy attaqué mais ça ne me dit rien ndax daf ma wóor ni ñi koy wax raw naa leen ba noppi waaw yàlla xam na ko ñoom ñi sant si ñëpp amu ci kenn koo xam ne dinaa la xool ba defa ni naw la nga pour man waaw bu la neexee nag def seen groupe raggante seeni gannaaw dem waaye ñu kenn xamul pour ñu di leen defal propagande kooku seen affaire la moi j'ai pas besoin waaw ndax yàlla ma defal propagande ba noppi waaw ko defee rek ngeen xam seen bopp te ngeen gën a taxaw capitaine wax na leen ko ci seen daje yu mujj yi
am na koo xam ne bu ñu yebee kilifaam rek ca moom la waaye njaboot bu xam kilifaam def la ko war taxawaay ba ko war kenn du yëpp kilifaam waaw bu ko defee rek ñu yërëm njaboot yi yërëm itam sunu gan ñi man maa doon tenir pour que ñu bañ di guddee ci gàmmu yi ndax buñ fi ñëwoon 5 minutes sax mu doy nit ñi kon nag bu ñuy amee 30 minutes sax baax na bu ko defee li ci des nit ñi dem récupérer tuuti bu subaa lu ñuy mottali ñu mottali ko bu ñu war a jox kàddu ñu jox ko mu wax delloo cant gi rek ci sunu gan yi ñëw ni ko oustaz Cheikh waxe ñu ci jóge Algérie ñu jóge Maroc ñi jóge Côte d'Ivoire ñu jóge Cameroun ñu jóge Mali ak sunu waa Mauritanie ak waa Gambie ñoom ñëpp tabaarakallahu ku ci ne na mu rafete rek taxaw nga ko yal na yàlla fay leen te yàlla barkeel seen lépp te yàlla yokk sutura yi te yàlla yokk tawfiq yi ma jox capitaine mu conclure te joxe ñaan ñun ñëpp ñu ñaan ko yeneen te jàmm bu suba nag ñu soog a yeggali li ci des xam naa sama bokki bopp yi Mouhamad Mbacke ak Sidi Ahmed El Amin xam naa ba suba am nañu wax bu soobee yàlla kon nag sëriñ nga conclure rek waaw incha allah sant yàlla ndax bés bu toll nii ñu bokkoon ko fekkee daaw bokkaat ko fekkee ren loolu gannaaw sutura yàlla ngor rekk a ko mën kàddu yi sax jaru ko de si ndax li nga wax mooy dëgg buñ fi defoon 5 minutes demit mu doy ndax da nga di suñu source di suñu buumu xol di suñu xolu xel